salaamaaleykum mbokk mi maa ngi lay nuyu te di la leeral julli gu am solo gii ma tiim te sëriñ bi as Cheikhul Xadim bind ko ci loxom bu tedd ba doonul lu ma sottee ci mbindam doonul lu ñuy copier mbindum loxom ma laa tiim nii di la ko nettali mu wax ne gis naa ci téereb kitaabul muxtaar wa mataalihul anwaar ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne amul genn guddi gu gën a tar ci ab néew guddeem gu jëkk ci bàmmeel kon nag na ngeen yërëm sàkkul ak njéggal ak yërmande ci seeni néew ci saraxel ko loola nag lañ ci jublu mooy ndox moo ëpp tuyaaba lépp luy saraxel ko faatu saraxel ko ndox yool ba dem ca ka faatu daldi ne boo ko amul nag na nga julli ñaar rakka yi nag mooy fatiha benn yoon ayatul kursi benn yoon alaykum takasur benn yoon fukk ak benn suratul ixlaas ba muy fukk yoon ak benn boo neppee nga wax allahuma inni sallaytu haasihi salaata wa taalamu ma uridu allahuma ibxas sawaabaha ila xabri tudd turwa ak turu waajuram ila xabri fulaan ibn fulaan sëriñ bi wax ne boo ko defee ca jamono jooja képp rek fa saasa rek suñ borom dana yebal ca bàmmeelam junne malaayika mu ne dana yor ak leer ak i kado andil la ko te ñoom ñooñee junne malaayika yooyee dañuy toog di la wettile ci sa biir bàmmeel ba kere ñuy wal bufta ba duñ fa jóg doo wét loolu mooy li ñuy defal ki faatu nga xam ne loolu mooy ngëneelam junne malaayika la ñuy yebal ci saasa kenn ku ne àndaale ak leer ak ay kado ak ay hadiya di la wettile nag ci sa bàmmeel te duñ fa jóg mukk nag ba kere ñuy wal bufta ba waaye léegi nag ki ko defal ki faatu nag luñ koy faye yow mi ko jullil ku faatu rek luñ lay faye mu ne ki nga defal ku faatu nag dana am tuyaabu ju tol ne limu bis bu jant bi mas a fenk ci ay yiw te dana am tuyaabo yi 40,000 daraja ci loolu mu def ak 40,000 aj kat ñu aj guñ umra ak umra guñ nangu te danañ ko tabaxal 1,000 dëkk ci àjjana dana am yoolub tuyaaba yi 1,000 nit ñu saayit ñu dee ci xare ngëneel yu dul jeex daal la ci wax daal di wax ne nag yelloon na kon moom sëriñ wax ne yelloon na kon ku ko mënoon guddi gu ne nga def ko yéene ko jullit ñëpp amaatul muslimin yëpp rek guddi gu ne boo ko mënut nga di ko def guddi ajjuma gu ne boo ko mënut nga di ko def weer gu ne boo ko mënut nga di ko def at mu ne boo ko mënut sax nga def ko benn yoon si dund waaye ngëneel li bari na mën nga koo yéene mbooloo bu boobaa ilaa xubóori diw ak diw ak diw amwaatil muslimin wal muslimat al ahya al amwaat yëpp rek ñu bokk ko bu dee ñaari nit ak ñetti nga tudd seeni tur soppi waxin wi ilaa xubóori diw ak diw ak diw bu dee kenn nga wax ilaa xabri diw doomi diw mu daal di cay jot ci saasa nga ne la daal di tàmbali malaayika yi dem di ko wettile di ko jox ay cadeau di ko leeral di ko ba bis pénc yow itam nga am ci lii mu la dig loolu nag laa lay leeral bu baax a baax julli gàngo